benn sage-femme moo fa daal di jam borom këram ba jamono ji sax moom borom kër googa mu nga ca urgence ca hôpital Matlaboul Fawzeyni moom nag doonoon koo xam ne mu ngi doon liggéeyee ci benn banque bu nekk foofu. buñ sukkandikoo ci xabaar yi Seneweb joxe waa jooju nag dafa daal di takk ñaareelu soxna ginnaaw bi mu takkee ñaareelu soxna nag aaw bi daal ñu njort ne ñaareel bu ko takk mooy lu ko neexut ak nekkinam ci kër ga. ginnaaw gi nag mu daal di jam kile di borom këram moom sage-femme boobe ba borom kër ga jamono ji mu nga ca urgence hôpital Matlaboul Fawzeyni moom soxna soosu nag ginnaaw gi téewoon nañ ko waaye daal di woon nañ ko convoqué waat niki tey jëlee ci talaata ji foofa ca commissariat spécial bu Touba ngir rek ñu daal di amal ak liñ ba jëmale ci mbir ya. waaye soxna soosu nag bu fekkee borom këram wéy na di dund mën na koo jural ak tawfeex waaye bu génnee jamono moom dana doon luy gën a jafeel dossier am muy mbir moo xam ne mu nga amee ca Touba benn sage-femme bu fa jam borom këram ginnaaw bi ñu jàppee ne takk ñaareel gam takk ñaareel mooy li ko métti ba mu daal di jël paaka jam ko borom këram ba jamono ji borom këram mu nga tëdd ci hôpital ca urgence ca hôpital Matlaboul Fawzeyni